وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen ñi nga xamante ni yéen a saxoo suñu site bii di Mubaraka TV. suñu leçon tey bi nag dafa nekk leçon bu am solo muy baat yoo xamante ni daanaka nit ku nekk dina ko jëfandikoo ay yooni yoon ci bés bu nekk. baat yi nag ci olof moom mooy baat bi nga xamante ni moom mooy tekki ci kaw, comme nga bëgg a wax ne lii mu ngi ci kaw. beneen baat bi moom mooy baat bi nga xamante ni moom mooy tekki ci suuf, comme nga bëgg a wax ne lii de teg nañ ko ci suuf, wala nga ne lii de mu ngi ci suufu nangam. am na itam baat boo xamante ni moom mooy tekki ci suuf wala ci biir, comme nga bëgg wax ne diw mu ngi ci biir, wala nga ne lii mu ngi ci biir, wala nga ne nangam ba mu ngi ci biir. am na itam baat bi nga xamante ni moom mooy tekki téyel, comme nga bëgg a wax ne téyel lii wala leneen. ak baat bi nga xamante ni moom mooy tekki tegal, comme da nga bëgg a wax tegal sama yëf, wala lii diw moo ko fi teg. léegi mun nañu xool leçon bi ci anglais bi. ba ci njëkk moom mooy une moom mooy ci biir. ñaareel bi moom mooy und moom mooy ci suuf, ci suuf. ñetteel bi moom mooy on moom mooy ci kaw, ñeenteel bi moom mooy take moom mooy téye, comme ñu ne téye na dara daal. juróomeel bi moom mooy put moom mooy teg, comme ñu ne teg na dara wala tegal, comme yooyu. ñu xool exemple bi. in mu ne the books are in the school bag. The books are in the school bag. The books are in the school bag. téere yi ñu ngi ci biir saagu école bi. téere yi ñu ngi ci biir saagu école bi, maanaam saag bi nga xamante ni moom lay yóbbu école daal. The books are in the school bag. ñu xool exemple under. mu ne the school bag is under the table. The school bag is under the table. The school bag is under the table. saagu école bi mu ngi ci suufu taabul bi. saagu école bi mu ngi ci suufu taabul bi. The school bag is under the table. ñu xool exemple on. The books are on the table. The books are on the table. The books are on the table. téere yi ñoo ngi ci kaw taabul bi. téere yi ñoo ngi ci kaw taabul bi. ñu xool exemple take yourself bro.
It is not your business, but it's my business. Take yourself, bro. It's no, it's not your business, but it is my business. Take yourself, bro. It is not your business, but it's my business. Teel sa bopp frère. Lii du sa yoon, lii sama yoon la. Maanaam lii sa yoon nekku si, lii sama mbiru bopp la. Teel sa bopp frère. Lii sa yoon nekku si, sama yoon, sama mbir la. Take yourself, bro. It is not your business, but it is my business. waaw ñu xool exemple put mu ne he puts a book on the table. He puts a book on the table. Teg na téere bi ci kaw taabul bi. Teg na téere bi ci kaw taabul bi. Teg na téere bi ci kaw taabul bi. kon léegi ñu liraat exemple mu leer. The books are in the school bag. The books are in the school bag. The books are in the school bag. On the school bag is under the table. The school bag is under the table. The school bag is under the table. On the books are on the table. The books are on the table. The books are on the table. Take yourself, bro. It is not your business, but it is my business. Take yourself, bro. It is not your business, but it is my business. Take yourself, bro. It is not your business, but it is my business. Put. He puts a book on the table. He puts a book on the table. He puts a book on the table. kon lii moo nekkoon suñu leçon bi ñu leen di dig daje ba beneen yoon incha allah ñi ñëwaat ak yéen si beneen leçon incha allah jërë ngeen jëf.